xelum yàlla mi wax na bu leer ne ci mujjug jamono dina am ñu bàyyi yoonu ngëm wi di topp ay xel yuy fàbbe ak xalaati seytaane. ñooñu ay naafeq yuy naxe lañu te seen xol dërkiis. dinañu tere sëy di araamal ay ñam fekk yàlla sàkk na leen ngir ñi gëm te xam dëgg man ciy jëfandikoo ak cant. ndaxte li yàlla sàkk lépp baax na, kon wenn ñam araamul ci ki koy jëfandikoo ak cant. ndaxte kàddug yàlla ak ñaan ñoo koy sellal. saxal ci digal mbokk yi loolu nag, kon dinga nekk jëwriñu Kirist Yeesu ju baax ju regg ci kàddu yoonu ngëm wi ak njàngale mu rafet mi nga xam bu wér. tangamlul ay léebi diine neen di ay wax yu amul bopp yu àddina kese, waaye tàggatal sa bopp ci ragal yàlla. ndaxte tàggat yaram am na fu njariñam yem, waaye njariñu ragal yàlla dafa daj lépp, ëmb diggi àddina ak àllaaxira. wax ju wóor a ngi te mata nangu ak gépp kóolute. dañuy ñaq tey bëre, ndaxte wekk nanu sunu yaakaar ci yàlla aji dund ji di musalkatu ñépp, rawatina nag ci ñi gëm. digal leen yëf yooyu nag ci sa njàngale. bu la kenn xeeb ndax say at, waaye defal sa bopp royukaayu ñi gëm ci say wax ak say jëf, ci sa mbëggeel, ci sa ngëm ak sa cell. lii feek may dikk, saxal ci jàng di biral mbind mi ci mbooloo mi, di leen dénk ka jàngal. bul sàggane may gi nekk ci yow gi la yàlla jox jaarale ko ci waxu yonent keroog bi la njiit yi tegee loxo. fay daalal yëf yooyu te sóobu ci ba sa jëm kanam biir ñépp. sàmmal sa bopp te sàmm sa njàngale te sax ci. noonu dinga musal sa bopp yow ak ñi lay déglu.